naa way waaye bëggewul tubaarakalla ëppalu ci te li muy wax dis na ko dégg ndax borom xam-xam la ku dégg kàddu gi xam ne borom xam-xam la waaw nekkul nu mel ne man rek xam ne waaye da koy neex rek mu tëb di tërale li waaw foraatuwu ko ana muxaddam xaar ma tuuti un peu muxaddam waaw kay Moustapha qu'est-ce que tu fais avec nous waaye yow ma dem ba sa kër doone ma ña ngi sekk ji xam ne bàyyam ak Serigne Mansour kal yaddi lil famille waaw waaw kay changé bien fait waaw bu baax na Mansour yow danañu tudde bal xaw mi aya ahmadal Mansour sa turandoo Alaaji Mansour moo ko woyoon Serigne Mansour booba sëñ Mansour maa koy jotti taxaw nii ci kanam ma yëkkati mu ne doomu aaraam ji foo jëlee way wi ma ne ko benn way dong la de mu ne ëpp na lii sama turandoo moo ma ko way maa toog sëñ Babacar jàng benn leetar ba mu jàng ko pare li nga wax ci sa baay rek nee ma mu jàng leetar bi ne ma kaay nga dem sa baay Mansour mu wan ni ko diw moo bindi leetar bi jox ma ko ndax bu ëllëgee buy tontu xam naa mën na koo bind beneen waaye nag ñu yëgante ko ma ak moom ndax bu ëllëgee buy tontu xam ne moom mu bindoon na ma nee na ma dem fekk sëñ Babacar sëñ ma Abaye Mansour Aji Mansour sa turandoo ma nga jaaxaan ca piliyaan bi ne Mansour tubaarakallah da koo bëggoon nag dégg naa xale yi sax la tooñ waaye di nga nekk xalifa Seydi Hadji Malick en l'âge de 12 ans du noonu lañ koy xem fukki at ak ñaar ne sëñ Mansour ci laa toll ne sama papa Mansour ni ma ñu ngi lay tooñ waaye di nga nekk xalifa Maodo de ni nga góorgóorlu te mooy tandiku mooy li nga xool nee may bëgg a dem mu daal di jël kayit ga bind aya ahmad al mansouru najla al xalifati fala silta mansuuran la daa kulli wijati xam nga sa papa dafa njax la nee ma ni bëri mu ne Mansour pare gu ma yow sa baay Sidi Ahmed dong nga nuru ci njaxlaf bi Sidi Ahmed taawu Seydi Hadji Malick bu góor ba nekk salon nit yàlla dogal nu indi ko ci réew mi na nu indee waa kër Umar Fuuti yi ci réew mi yàlla na ko yàlla def sëñ Abdou mu baax ma daan wax naan ñu ngi ciy liggéey ci xam naa ne dina am ndax inna lil ibadi ida arado inna lillahi ibadan ida arado aradallah nee mu way daal ni yaa bul dem nigal ma dolli waat beneen ni ko aya ahmad al mansour najla al khalifati fala silta mansuran lada kulli wijhati dee di raay sama bopp bi naan ko nigal ma siyaara la ndax sa ne di ma tooj naa ma sa saal de dina musa xati mu ñël sa saal mag ñee gis xam li ñuy ñëw ëllëg sa saal dina musa xati sëñ Mansour kon li ma dégg de sa saal dina musa xati xaw ma dinaa ko fekkeem déet ndax saal bi xatul démb ba tey ñu ngi kay sa saal baa ngay xat nee ma ne digal ma siyaara la naan ko asuruka ya Mansour najlal xalifati lada mawlidil muxtaari badril ahillati sëñ Mansour ne booba laa xam ne maay man ku ne ci gàmmu ba mu ne la daa mawlidil muxtaari badril ahillati sëñ bi c'est bon fait waaw ni ko nag nigal waaw yasuruka minni wa shabu sayidi imami humami tibba qalbi wasilati bilaay sa baay kontaan na léegi laa koy wax ci sa discours bi Moussa Gueye di ma bëgg a farwat na ma ne ko lii de sëñ Mansour lii rek la bëggoon yasuruka minni wa shabu sayidi sama doom ji mooy imami humami tibba qalbi wasilati aya markasal asrari Mansour a mënoon ñëpp ci sekkare ak lasraar aya markasal asrari sa góor ga aya markasal asrari mbay gëléem Serigne Mansour la ko tudde xam nga te doo woon di nelaw rek mun la tudde la mbay gëléem am la tax mun la mbay gëléem aya markasal asrari kan sa saqairi aya mamba al khayrati fi kulli wijhati aya Ahmad al Mansour ye najla al khalifati Idrissa fala silta joxu leen ma dara yéen groupe bi fala silta Mansouran asalaamaaleykum sëñ bi yàlla na nga gudd fan yàlla na nga dund ñaari dundi sa baay
ak déglu tuuti ñu joxe rajo bi sa baay dund na juróom-ñeent fukki at ñëw juróom-ñeent fukki at yu tegul benn bis manqué wul benn waxuma yu tegal ab at de wala manqué at déedéet juróom-ñeent fukki at yu tegul benn bis manqué wul it benn bis ci weeri wolof ndax ñaari weer am weeru tubaab ak weeru wolof boo seetee sëñ Mansour weeru tubaab mi ngi dund juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar bu dee weeri tubaab sama yaay da lay ziar rek. waaw kay waaye ndeysaan bu dee ci weeri wolof mi ngi dund juróom-ñett fukki at yu tegul bis manqué wul bis juróom-ñeent fukki at bu dee weeri tubaab nag juróom-ñett fukki at la dund ak juróom-ñaar ndax samedi 24 ci tam xarit ci la Cheikh Seydi Mamadou Mansour gane àdduna samedi 24 tam xarit waaw moo ne samedi joyit ba mu dellu seet di tolloog samedi di 24 ci tam xarit ci la génnaat àdduna mu tolloog 8 décembre gi mu génn àdduna ak le 15 août samedi ja mu gane àdduna fee ca boulevard góor ga nee na ma sëñ Mansour si keroog bi muy génn àdduna daa fekk sëñ Babacar ci xalwa ca boulevard waaw muy jàmm mu nekk fa dugg ci xalwa génnul ay fan ñu fekk fa fëgg bunt bi góor gi Moussa Ñang moo ko fa fekk fëgg bunt bi moo jur pap mu bàyyi Moussa Ñang mais ni ko soxna Astu Sekk daa am gan mu xar perma joo ca xaas ba la mu koy jox ni ko bu bis bi delloo dinañ ko ci toppatoo muy taw ne mu boo fekk ko muy taw moo tax sëñ Mansour nii la mën a mel sa mu sambakala saan biramak yaa ko wax maam Ngoone Ndooy fii la dëkk Astu Sekk Demba Sekk Caane Ndooy yaayam waaw Astu Sekk moomu ma samba Ndooy ko jur ma nga fee ca tew leen ma samba Ndooy banna Ngoone Saloo ko jur waaw di kii sëñ Mansour ndijaayam la baayam la ndijaayam la ndax ndey kumba siis la donc ak pata siis ndey kumba siis ma nga tubaab jalaaw kooku moo jur ama jigéen seen mu jur yàmbu Sekk mu jur Faatumata yàmbu Ndooy mu jur Astu Sekk mu jur sëriñ Mansour si pata siis rakk ja ma nga Tëngéej kooku moo jur Binta Gueye mu jur Biram moo jur Binta Gueye mu jur Njéeme Siis mu jur Raabe Aan mu jur Fat Ndaw Muraat mu jur soxna Maam Xaar Sarr mu jur la seen ñaari waaw ñoom ñaar Maam Xaar ak sëñ Mansour seen ñaari maam yu jigéen yi bokk ndey ak baay waaw moo tax sëñ Mansour daal wax naa Maam Xaar boo waxee Maam Xaar mu ni man jigéen la sëñ Mansour ginnaaw ba ma nekkee taalibe bu leen ma jàppee soxna waaye gàcce nga laama jërëjëf rusuloo woo leen doo toog fenn ndax wax xam-xam li muy jafe-jafe waaye wax ba bàyyi te gaaraloo kenn dafa jafe ci ji jamono waaw dafa jafe ci ji jamono ku la déglu rek xam-xam la te da nga cee ni nga royee sa baay ci mu raw ñëpp noonu nga royee sa baay ci wax luy njariñ te doo wax tooxi doo na waaw loolu ko ànd ak yow rek mi ngi ci sigi te ñu ngi la ciy jëw nag waaw man leen dub jëw loolu kay mën ngi la jàkkaarloog moom wax ko ça c'est bien fait waaw noonu la def ci tubaab dafa am wax jigéen ñi ñëpp la ci sat benn jigéen laa dégg muy wax naan maam Malick man waxtaan daf maa ma ne ko noonu am ndax la religion l'islam du noonu la religion l'islam ne fait pas de discrimination entre l'homme et la femme c'est bon. man moom jërëjëf bu ko defee rek duñu guddal duñu yàggal ñu ko jiitu rek dañuy présenté suñu yaay Khady Ndiaye nga xam ni fa ñuy dal ca Tiwaawan di soxna suñu ko Seck fa ñuy dal ca Tiwaawan moom moo ñu koy aar te li mu ñu ci wax leer na mooy kër gii kër Seydina Mohamed la même bu ma fi newatul